laallakum tuflihun. yàlla am na lu bari fukki yaa ulil albaab wàcc na ci alquran karim 16 mara. kon boog ndekke ci biir ña muy waxal ma ngi cay jeexaale ñi nga xam ne am nañu maîtrise ba seen xol di dund ñuy jëm seen kemtalaay kàttan lu jafe nag. mer guux sa mer wal kaadimiina al gayz ñi nga xam suñu meree dañuy not seen bopp ba duñu wax lu jaadu wala ñu def wala aafiina ani nnaas ak ñi nga xam ne dañuy jéggal nit ñi ba nga xamee ne dañu mer ñoom dañuy jéggal ka ñu mere jéggal ña koy jàppale ca mer ba jéggal ñëpp. wallahu yuhibbul muhsinin. yàlla ne wan nga sa mer mer mi rëgatu la ba nga def njombe wala nga def lu ñaaw wala looy rëccu ëllëg nga baale waaye ba nga baalee nee na yàlla nag ka may tànn ci biir baale gaag wan mer ba moo di ka rafetal moo di ko dootu ka ko dul waxtaane daf koy fàtte du fàtte lu sax waaye daf koy fàtte ci ndimbalal yàlla ndax am na loo xam ne itam ana maa abdi in dakarani dakartuhu fi mala'in xayrin min mala'i lladiina yadhkuruuna fii wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi baa'a wa la in ataani yamshi mashaytu ilayhi harwala. yàlla nee na maa ngi sama jaam muy ñun ñëpp ak fu julli ak fu nit nekk wala rawatina nag julli su ma tuddee ci biir mbooloo mu tànn ma mbooloo moom ci man yàlla ma tudd ko ci mbooloo mu gën fuuf mbooloo moom may tudd moom jaam boobu ci mala'ul a'la yàlla xam mala'ul a'la dafa yaatu. su jaam bi jéemee góorgóorlu combat la nag dafay jàpp nit tëbul tëb rek baax ba sotti waaye nag da ngay am fooy jéem a jaar ak bët booy xool ña nga war a roy te wareef leen roy waaye koo xam ne soo ko royee tey ci lu baax ëllëg mu def mu daanu ci kàmm gannaaw su mu def beneen loolu mu baaxaat xaw na des waaye li des lépp nag tàllal loxo yàlla di ko ñaan yàlla nag su fekkee ne sama jaam na dafa dox lu toll ne chibre ngir jege ma taqarrabtu ilayhi baa. su fekkee ne dafa dox ngir jege ma chibre mooy ni ñu ko waxee ci wolof seefo ah seefo ah chibre muy seefo xasab baa mooy xasab baa mooy ñeeñ li ñuy wax mooy ñeeñ mooy chibre mi ngi nii baax nag mooy chibre wala in ataani yamshi su amee ñetti nag dox ak ay tànk ñi jëpp si man yàlla harwaltu ilay ataytuhu harwala nee nag su ñëwee jéem a jox nag moom nit ki dox ak ay tànkam di ñëw ci man damay daw gàttandu ko. Cheikhul Ghazali ñi nekkoon keer ñu jaxasoo ñu bari ñi xam ñëpp ko xam fi mu ne man nahnu hatta yuharwila ilayna Allah ñooy ñan ba yàlla ne damay daw gàttandu leen. tilka mahdu fadlin wa minnatin wa karam wa juud nee na jërëjëf yàlla loolu li muy tegte rek mooy mbaaxam gu làngi rek waaye ñooy ñan ba yàlla di ñu bëggale rek su ngeen amee yittee dox rek ma daw dogale yàlla dafa xam ndax biir jóg yitte ga di dox jëm ci moom la ca nekk ci kàmb yàlla rek ko xam te jàmm bi xamuloo ko ngeen baal ma de du pour neexal nit alxaaji càmbiyaan bi gis naa muy jëf lu mel noonu ay émission di am ñuy dal ci kaw te ñooñu xam ko mu xam leen bokk dox ak jëflante ci cadre diine waaye toog nañ ci ay émission muy julli daaw yi ak ñeneen ñu bari ñu xaw ñàng dal di dal ci kaw waaye bu ma déggee waxam du tontu du xuloo du béjoo loolu man bi ma ko gisee dafa rëy ci man ma ne Ahmad Yane Thiam ne ku baax la ndax ak lu mën a xew rek bokk na ci ñi nga xam ne liggéeyal nañu diine bokk liggéeyu ko rek moom ci mais daf ko bokkoon ak ay mbooloo bokk ko ay mbooloo di ñu bokk génération bokk jamono waaye muy liggéey ci biir liggéey kooku ba am lu ko dab muy affaire weer bi il faut ñu wax ko waaye am ñeneen ñoo xam ne dañ ko opposé di wax lu doy waar ci moom masuma dégg mu tontu masuma dégg ma sopp ko bëgg ko ndax itam dàgge mën na ko
dagge mën na ko waaye defu ko loolu yëpp day dellu ci wàllu waaw ateytu har wala su ma ñëw dama naan ko cas yóbbu ko casug yàlla nag jàmb du xam fan lay yegg cas ga itam du ko xaw sax yi mais danañ jékki-jékki gis na jàmb daal moom dina yëg ne am na yu soppiku ci moom am na yu mu daan rus am na yu mu daan ñemeetu ko am na yu mu daan bëggatu ko wa alamu anna allaha yaxulu bayna al mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi waxdahu tuxsharun buy xas bi sëñ bi doon wax Bachir xasu sifatin ala mawsul wa annahu ilayhi ila allahi waxdahu tuxsharuna naxnu jamian yàlla nee na na ngeen di nemmiku seen xel yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa rasul ida daakum lima yuxyikum waalamu anna allaha yaxulu bayna almari wa qalbi wa annahu ilayhi tuxsharun wakul haahut la indi wa annahu innahu waalamu anna allah kooku laahut la indi wa shattaana ma bayna allaahuti ma bayna laahut Bachir laahut ak lan bu njëkk bi su dee ar-rabb laahut haahut wa alamu anna allah laahut ilayhi tuhsharuna haahut ilayhi ad-damir huna yushiru ila al-haahut fi maqamu huwa mooy li yàlla waxe ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen baal mu naaj jaar ñu daal di continuer fa'lam annahu la ilaha illa allah yonent bi lay wax fa'lam annahu la ilaha illa wastaghfir li dambik fa'lam na nga xam-xam bu biir bu wóor te yonent bi xam na annahu naka lii mbir tey mbir la ilaha illa allah boobu indi na laahut bi la ilaha illa la ilaha kenn du yàlla ku dul allah du yàlla wastaghfir li dambik soo ca paree ba xam ko jéggalul say manqué waxinu yàlla la ndax dafa bëgg a yar ci benn jëmm askan bi ba àddunee tukki moo tax risale Seydina Muhammad nekk risala shamila jamia wa qayyada risalatu bi rahma qayyada allahu risalata Seydina Muhammad bi annahu rahmatul alamin ida kana allahu rabbal alamin fa inna muhammadan rahmatul alamin qarana rububiyatahu bil kawni wa ma hawa wa bil mulki wal malakut qarana dalika bi rahmatihi al muhda wa ni'mati muhda moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ana rahmatul muhdatu wa ni'matul musdatu